asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi yàlla suñu borom fëgg seeni bopp bañ delluwaat ci seeni njaboot di ñaanal tamit way dawlu yi yàlla suñu borom yërëm leen taxaare leen aljana waaye tamit di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw yàlla suñu borom génn leen ba ñu delluwaat ci seeni njaboot di dugg kër xalifa diina yépp xalifa généraux yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm waaye di sàkku ci yéen it jàmm di ñaanal suñu njiiti réew mi nga xam ne bu amee jàmm rekk réew mi am jàmm leen di ñaanal jàmm di sàkkuti tamit ñépp jàmm waaye di nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi toog di ñu seetaan fii ci seen télévision Oxy7 TV ñu ñëwaat seeg yéen chaque àllarba bu jot fii ci seen émission daara ji ngeen ànd seeg seen soppe soxna Zeynabou Ndoye tey mu ñëw Pikine école 9 ñëw sees benn daara bu ñuy wax franco arabe maam Abdou Aziz Sy Dabakh ma toog ak directeur bi ñu koy wax Ibrahima Ndour Cheikh Ibrahima nuyu naa la. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. soxna Zeynab ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel bu baax di nuyu waa Oxy7 FM di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yëpp di ziyaare mbokk yeeg xarit yeeg soppe yeeg ñëpp di ñaanal yàlla suñu borom yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura defal ñu xéewal liggéey bi nga xamante ne moom la ñu sumb yàlla suñu borom defal ñu ci taysir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah moom mi nga xam ne ndeysaan papa moo jiite woon fii ñu koy wax El Hadji Dame Ndour mu nekk suñu papa ñun ñëpp moo ñu yar ndeysaan tombe nañ ci benn conférence maak moom ma bokkoon ci organisatrice yooyu ba ma gisee dafa kontaan naan jëmm jee taxaw de maa ko tudd jour biñ koy tudd man mi maa ko uuf maa ko tudd mu nekkoon suñu mbégte trop bu ñu demee ba moom mi nga xam ne moo ñu tudd ñu ñem dem ba bokk benn milieu bi nga xam ne muy milieu diine mu fekk ñu ci milieu boobu ñu bokk ak moom liggéey bi mu kontaan ci lool tey doomam dem ba yore relais daara ji nga xam ne moom moo ko yoroon tey ñu ñëw seet si leen ñu nekk ñoo xam ne macha allah ñi fi jaar bari na lool tey Ibrahima ñu ñëw seet si leen tey lan la ñuy ubbee ci alxuraan la ñuy ubbee wala waxtaan la ñuy ubbee lan nga ñuy may tey. waaw soxna Zeynab comme mbirum diine la bala ñoo tàmbali dañuy jox soxna Aïssa mu jàngal ñu tuuti suratul mulki donte woon ñaari aaya ba ñetti aaya rek ñu doog a dugg ci waxtaan bi incha allah. auzu billahi minas saytaani rajim bismillahir rahmanir rahim tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو العسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب سعير صدق الله العظيم. macha allah soxna Aïcha li nga jàng leer na nañu waaye tamit dugg na ci xol liñ naan lu génn ci xol rek ci xol lay dugg macha allah jàng bi dal na jàng bi teey na mu jàng ko ci anam bu rafet. waaye Ibrahima mu nekk jigéen kii tari tey ubbi jotaay bi
nekk jigéen mu nekk loo xam ne lu jafe la woon ci jamono bu njëkkaan jàngum jigéen demeewul woon noonu góor ñi rek lañ daan yóbbu ñuy jàng jigéen ñi seen lépp dañ daan def boo amee yenn âge rek ñu may la nga sëyi tey ñu gis ki nga xam ne jigéen la muy soxna Aïcha nekk ndaw tare fi loo xam ne macha allah boo xoolee ni muy waxee sax nga ni mu koy taree muy génnee ci xol dugg sa xol directement tey jii lan nga ñuy wax ci loolu en tant que moom mu nekk jigéen nekk ndaw nga def li nga xam ne moo nekk ci moom. waaw loolu dafay wone ni tey jamono bi fu mu toll ñu foo xamante ne dañ naan góor rek moo war a jàng góor baax na jigéen baax na te yaakaar naa yàlla suñu borom bi muy wax ni diine ci bi muy wax ne jaamu leen ma waxul na góor ñi rek jaamu dafa wax góor ak jigéen ñu jaamu ko ndax de wa maa xalaqtul insa wal jinn illaa liya'budullah dama bind nit ak ginne ngir ñu jaamu yàlla kon waxul ñu góor ñi waxul ñu jigéen ñi waaw parce que bu doon xàjjat la rek danaan ñii bàyyi ñii wante ñëpp la wax kon buñ ko waree jaamu nag pour ñu jaamu ko faw ñu xam yàlla ba pare ndax daf ne aarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni xam leen ma bala ngeen maa jaamu xam leen naka ngeen may jaamoo ba pare bu fekkente ne xamu leen naka ngeen may jaamoo est-ce que di ngeen ma jaamu du ngeen ma jaamu mu ngi mel ni ma war a dem buntu Pikine wala sa waay war a dem reportage te xamul fu mu jëm day réer kon tey jii bala ngaa xam fa nga jëm foo nga xam fan ngay jaaree ak nan ngay awee pour loolu nag pour yàlla nga jaamu ko mën a egg ci moom foo nga jàng bi nag li ci njëkk mooy alquran bi ndax yàlla wax na ci alquran ne law laa xamalatil quran la hadimati samawati àla ardi bu nekkul woon ñi nga xamante ne ñooy jàng alquran saa yu ñu xëyee ci kaw suuf si danaa yëkkati suuf si ba mu tolloog asamaan ma dëpp ko. waaw loolu moom lu leer naññi la danaa yëkkati suuf si ba ci kaw asamaan ma dëpp ko ndax defe naa alquran bi ñuy jàng tey ji moo tax tey nii jàmm ji nga xam ne mu ngi ci réew mi mu am fi boo xool tamit alquran bi ñuy jàng tamit moo tax balaa yi nga xam ne yàlla suñu borom mu ngi koy wàcce des fois waaye buñ ko ñaanee rek mu jéggal ñu ndax comme niñ koy waxee rek Ibrahima damay gis léegi daara yi ñu leen di xeex ñuy xeex daara yi di sànni ci daara yenn kàddu yoo xam ne lépp des fois lu am rek ñu ne daara yi te dama dégg waykat bi ne bu du woon daara sëriñ du am bu du woon daara ustaas du am bu du woon daara ki lay tudd sax du am waaye bu du woon daara tamit ki lay taxaw jullee la boo génnee àdduna du am tey ji lan nga ñuy wax ci loolu. bala ñoo ñëw si sa question dañuy nuyu suñu ustaaz suñu wayjur ustaaz Ahmed Dame Ndour tey ji association daara yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Pikine Nord yëpp moom mooy seen président amaana tey jii boo ko fi fekkoon daara bu nekk boo ko laajee dana la wax daara bi fan la nekk ak kan moo fay jàngale ndax moom mooy seen président ñu nekk fii ci mairie Pikine Nord bi waaw macha allah sa question su ma si ñëwee yaakaar naa ni daara moom ku ko bëgg a xeex da ngay sonn rek ndaxte tey jii daara moom moo ñu defar ba ci tey jii ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite réew mi sax booy xool seen biir ña nga xamante ne ñu ngi seen biir sax daara moo leen defar tey jii bu doon daara tey bu nit amee doom lan la ñuy wax nañu woowu imam bi wala ustaaz bi est-ce que imam bi bu jàngul woon bu jaaru woon daara dana mën a tudd est-ce que tey jii sa mbokk bu génnee àdduna ñu war ko defar lan la ñuy wax woowu leen ustaaz bi wala kenn du wax ne nañ dem ci école bi ñu woo professeur anglais bi wala professeur espagnol bi est-ce que buñ ko woowee dana ko defar est-ce que dana ko jullee kon loolu yëpp daara moo ko mën a def te nit daara boo jaaree ci daara rek am na daara lu muy def ci yow ba nga xamante ne yu bëri da nga ko yomb da nga ko jomb di ko def mais ki nga xamante ne jaar na daara ak ki jaarul daara heure bu ñu dajee rek boo leen xoolee dafay yomb a xàmmee parce que ki jaar daara dafa am ay critères yu nekk ci moom ki jaarul daara tamit dafa am ay critères yu nekk ci moom mënuñoo bokk c'est différence comme kon xeex daara buñ ko bëggee def dañuy sonn mënuñoo xeex daara lenn moom moo fi nekk mooy ñàkk organisation boo xamante ne ni xëy na si ñoom état bi la jiitoo waaw ñoom nag bu ñu organiser woon comme tey jii ni ñu jëlee tubaab yi ñu jàngaleen ñu former leen daal leen di organiser ba lépp jaar yoon mais buñ jaaroon foofu ak daara yi yaakaar naa ni dana yomb organisation la rek. comme niñ ko waxee rek manque d'organisation la parce que comme ni ñuy tegee nasaraan gi ci yoon
teg leen ci yoon ba képp koo xam ne boo ci génnee sax nga am foo jaar buñ ko defee woon noonu ci daara yi comme defe naa yenn causes yi ak problème yi yëpp du ci am te bu ñu ñëwee di xeex daara comme ni nga ko waxee rek ñàkk xam la ndax képp koo xam ne gis nga fi mu am yenn kii yi rek xamal ne jaar na daara ndax ñoom ba ci seen biir ñoom ñi nga xam ne dañuy xeex daara sax am na ñoo xam ne daara moo leen defar comme niñ ko waxee rek am na foo xam ne boo fa tolloo dëgg boo wowul imam bi wala nga wow sëriñ bi wala nga wow oustaz bi defe naa la nga bëgg doo ko am ba ci taalibe yi nga xam ne sax ñu ngi leen di xeex di leen bundu xatal tey ji am na sarax yoo xam ne boo ko amee pour génne ko sax taalibe bi nga koy jox. parce que tey xalaatoo kenn parce que tey yow Seynabou man duma am sama doom demul yóbbuwuma ko daara wala defuma ko dara def ko mu nekk noobul wala dara ma dajeeg yow ngay sarax sama doom sow dama naan la bu ko jël laa koy wax. bu ko jël laa koy wax te léegi Sénégal dafa am ñoo xamante ne dañoo sarxewul te yàlla tax tamit am na ñoo xam da ngay am sa aajo dem si sëriñ bi mu ne la da ngay génnee ginaar wala dara nga jël sondeel bi dew wëndeel ko sa bopp bëgg ko sa loolu tamit xam nga dafa am anam yoo xamante ne saraxe yàlla sax santaane wu ko yàlla bañ na ko ba daf ne la booy saraxe sa ndeyjoor sa càmmuñ bu mu xam li nekk sa ndeyjoor xam nga ni kon waxu la nga jël di wëndee rek waaw lu nekk yooyu noonu kon yooyu yëpp dafa nekk ay manières yoo xamante ne nii mooy loolu kon tey jii daara yi fi ñu toll nii comme ni ma la ko waxee rek bu ñu organiser woon parce que tey jii boo xoolee dañuy sant yàlla parce que bac bu arab ren lañ koy doog a reconnaître te boo xoolee arab moom da ngay jàng ba sonn souvent pour nga am liggéey lan la dem jàngale jiwaat arab kese mais pour nga dugg benn kii ñu jël la nga liggéey non non te moonte lee jàng la rek lee français la amaana boo xoolee kii li muy jàng français loolu la ngay jàngaat ci arab bi rek loolu ngay jàngaat ci arab bi boole ko ak sa alxuraan boo xoolee sax sa intelligence mooy gën a yeewu yow mi jàng daara yow mi jaar ci alxuraan ba pare sa intelligence mooy gën a yeewu moo tax souvent yenn parents yu bëri yoon lañ ko def rek dañuy indi seen doom bu amee 3 ans ñu indi ko dugal ko daara wala alxuraan ba mu dem bay jàng ba mat 7 ans xelam xaw a ubbeeku ñu génnee ko dugal ko école. comme niñ koy defee rek waaye man dama contre loolu ndax xale boo xam ne dafa débuté ci arabe bi nga dem ba mu toll ci yenn âge yu nga génne ko dugal ko français bi man dama naa nga bàyyi ko mu continuer ñaar yëpp. avantage la ndax tey jii boo xoolee fii nii Ibrahima bu njëkkaan arab kese ngeen daan jàngale ndax bu ko déggaan oustaz Dame Ndour rek ci arab kese lañ ko xamoon tey jamono ji dox ba ñu gis na ne léegi ngeen def ko franco lan moo waral franco boobu. dañ ma ci nuyu au passage oustaz Jéri Sarr muy suñu mag di suñu oustaz parce que moom bokk na ci ki nga xamante ne moom yàgg na di ñu ko proposé. dañu wax ni boo xoolee gox bi yëpp franco arabe amu fi te jamono bi ni muy doxee léegi presque ay daaraak yooyu yëpp bëreetul gars yi dañuy organiser di jàng ci franco arabe ba ci boo duggee ci biir internat yi sax dañ fay jàng français léegi organisation boobu moo xew topp ñu yàgg ñu see wax nag après ba ñu dem ba daawaati jékk suñu benn mag boo xamante ne day jàngale fële Mbuur moom moo ñëw commencé organiser affaire yeeg yëpp di jël professeur arabe ak école ñuy jàng bu ñuy def compo dañuy def compo arabe def compo français ba daaw am nañ sax élèves yoo xamante ne def nañ CFA ba amoon nañ ci ñu jàll ren tamit amaan nañ ci lu mat ay 6 ba 7 candidats yoo xamante ne war nañoo def ñi CFA ñi def entrée en 6e français ak arabe yëpp waaw français ak arabe yëpp incha allah. macha allah ndax loolu dafay baax trop nga am certificat arabe am certificat français waaye am BFEM arabe am BFEM français aussi comme niñ ko waxee macha allah bu ñu demee ba tamit bac arabe ñu reconnaître ko dañ ciy sant yàlla bu baax ndax avant comme niñ ko waxee da ngay gis jàng bay bëgg a dee ci côté arabe bi mais du am benn avancement du am benn avantage boo nekkaatul professeur arabe nekk ubbi sa daara boo maytu da ngay perte. doo mujj ci dara mais tey jii bu ñu demee ba jamono dox ba tey jii ñu reconnaître yooyu yëpp c'est parce que kon tey jii ku ci pare rek mën nga cee am liggéey boo xam ne dina kawe sa njortu waaw Ibrahima ñu gis ne aussi tey jii
français bi ngeen xam ne yokku ngeen ko ci daara ji est-ce que yàqalu leen dara comme avant dañ daan gis ne yéen daal organiser conférence yi des fois sax daan nañ ko def 2 jours yoo xam ne xale yi dañ daan tari 2 jours yëpp ba des fois sax am na xale yoo xam ne seen tari sax du jël temps ndax heure bi ndax élèves bi macha allah ni ñu bare woon est-ce que français boobu yàqalu leen dara ci seen liggéey. comme ni nga ko waxee rek français bi ñu ci dugal yaakaar naa ni mënul yàq dara ci lu ñuy def parce que boo xoolee 6 jours lañ am lundi ba samedi lañ am 3 jours yi dañ koy jox français bi 3 jours yi ñu jox ko arabe ku ci nekk di nga am français di nga am arabe te terewul dañuy jàng alxuraan ci biir tamit dañuy boole parce que bàyyiwuñ alxuraan bi. conférence yi ñu doon def tamit ba tey dañuy def conférence chaque année parce que ñu ngi ko doon def mois de septembre la daan tombeel mais ak nawet bi moo tax souvent ñu koy aussi année yi passé mu nekk juin yooyu ndax nawet bi mais yàqul dara ci li nga xamante ne xëy na am na yenn parents yoo xamante ne ba léegi loolu mooy seen problème ñoom jàpp nañ ne xëy na français bi day yàq arabe beeg yooyu noonu moo tax xëy na ñenn ñi xaw a retiré wala yooyu mais buñ demee ba ci kanam ba ci jëmmi jamono dinañu gis ne am na avantage bu rëy chaque jour dama koy wax xale yi ci biir classe bi ne leen yéen a ñu ëpp sens parce que ñun man arabe kese laa jàng français li ma ci mun bëriwul te yow am nga possibilité ñaar yaa ngi jàng français yaa ngi jàng arabe ëllëg yow mun nga toog foo xamante ne di nga mun français di nga mun arabe te ci benn école la nga jàngee bokkul ak ñun nag amaana mooy loolu. bokkul ak ñun ni nga ko waxee rek defe naa bëri nga ci morom trop ndax man fa ma nekkoon yàlla defoon na ne arabe bi kese moo fa ëppoon doole lool waa Arabie Saoudite ñoo ko yoroon mu leen di nuyu de passage muy Daaru Xikma foofu laa jàngee sama cursus si fa laa ko defee waaye bi ñu demee ba demi jamono après lañ ko dugal français bi donte ne français amoon na ko bu njëkk mais français am fa woon doole ndax comme waa Arabie Saoudite ñoo yoroon école bi arabe bi moo ko ëppoon doole dañu daan forcé mais biñ demee ba demi jamono après ci la fa français bi am wàll tey ji ñun ñëpp ñu ciy sant yàlla comme ni nga ko waxee possibilité boo xam ne yow di nga am chance mën arabe waaye di nga am chance aussi mën français bi ba yow ñaari côté yëpp benn du la ci jaaxal parents yi nga xam ne nag ñoom ñoo retiré seen doom yi dama leen naan ñu indiwaat leen ci daara bi parce que avantage la en plus bi nekk na daara boo xam ne ku nekk jaar na fi mu nekk daara boo xam ne ku ne jaar na fi des fois booy wax ci daara oustaz Dame Ndour sax des fois nga gis kilifa mu ne la fa laa jàngee daara ba fa laa jàngee mu nekk daara bu yàgg boo xam ne bu ñuy wax bokk na ci njëkk fii Pikine. waaw daara bi moom yàgg na parce que ñun sax dañoo judd fekk fi daara bi man sama yaay fi la jàngee fi la amee certificat arabe sama nijaay ñoom ñëpp ba tey ñun ñu nekk fi parce que bi ñuy xool ci archive oustaz bi ñuy wax ne daara bi mu ñëwee fii parce que daara bi mu ngi njëkkoon nekk côté Téliba la nekk Barak bi mu ñëwee fii mu ngi fi ñëw 17 octobre 1979 boobu noonu du léegi kon bëri na ñoo xamante ne fii am nañ ay njaboot sax ñoom seen bopp sax daara ji moo leen meññ waaw kon macha allah daara ji daal lu yàgg la te li ñuy wax ne li mag ñi naan lu dul dëgg du yàgg kon boo xoolee ni daara ji du caaxaan bu du woon caaxaan bu nekkoon ay caaxaan la kon raaf na bu yàgg bu doon ay caaxaan la raaf na bu yàgg te ñi fi génnee rek ngay xool tey ji boo xoolee ku mel ni Oustaz Jéeri Sarr foo ko laal day dem te fii la jànge jaar na fi sama nijaay Oustaz Ahmed Ndiaye donte woon mun nañoo bañ a continuer fii mais fii la base bi fii la Oustaz Ndëri Si bi xool leen ñoom ñëpp fii lañ jaar man ak samay morom keneen ak keneen ñoom ñëpp fii lañ jaar mais tey xoolal loolu nga xamante ne daara ji meññ na ko bu doon ay caaxaan kon loolu yëpp mënut a génnee ci daara ji moo tax daara ji tamit gis nga képp ku mënti jug pour xeex daara ji da ngay sonn parce que daara ji biñ koy sanc tuddee ko maam Abdoul Aziz Sy Dabakh oustaz moom moo nettali ci làmmiñam mu ne maam Abdoul Aziz Sy Dabakh moom moo ko jox lu mu def ci daara ji ne ko daara ji du fay mukk kon daara ji ku koy xeex da ngay sonn. defe naa leer na naan ñu maam Abdoul Aziz Dabakh defe naa ku mu jox dara ne la daara boobu du fay defe naa ku ci liñ naan bu ñii di gas ñii di suul defe naa pax du mës a am waaye tamit bu yàlla di tracé ngay effacé muy tracé ngay effacé soo maytul yow may tracé lay effacé ba pare
tracé waat. waaw Ibrahima ñu dégg tamit yenn rumeur yi nga xam ne dañ koy dal ci oustaz sëriñu daara yi comme viol yi ngay dégg ci xale yi jigéen ñi xam nga ba ci xale yu góor yi sax xam nga niñ leen di def ci biir daara yi tey jii lan ngay wax ci yooyu nga xam ne tey ñu ngi koy teg ci ndoddu daara yi. foofu tamit en tant que ñun ay nitu daara benn comme li ma la waxoon sànq rek manque d'organisation ci wàllu état bi am na mais tamit ci sëriñ daara yi am na si ñenn ñoo xamante ne dañoo amul organisation parce que manque d'organisation boobu moom mooy waral loolu parce que yaakaar naa ni boo nekkee sëriñ daara am na yenn critères yu war a dox sa diggante ak ki ngay jàngal kaf munta ñàkk ree munta ñàkk mais dafa am foo xamante ne limite boo xamante ne dafay egg dafay am barrage boo xamante ne mooy nekk ak sa diggante muy jigéen muy góor bu amee limite rek am barrage am na lu bëri loo xamante ne mënul dox seen diggante mais nag bu fekkente ne da nga mel neen yenn melokaan yi wala yenn fréquentation yi yooyu tamit mën na laa indil erreur yu bëree bëri te tey ji boo xoolee ñu ngi naan daara yi mais tey ñun bu ñu organiser woon tey jii si wàllu état yi bu organiser woon xam ñan ñoo fiy dugg ak ñan ñoo fiy génn parce que bëri na daara Sénégal boo xoolee daara yi yelwaan bëreetu fi mais ñu ci bëri boo xoolee ñu ngi jóge ci ay Folokundaaw ak ay yu kenn xamul yenn dëkk yi la ñuy jóge ñëw buub njabootu jàmbur indi leen fi tey di leen yelwaan loo ñuy def musiba ñu naan daara yi fekk ne du Sénégal sax du Sénégalais yi parce que fii daara yi bëreetu fi bëreetul daara yi yelwaan boo jugee fajar nga dem si yenn grand place yi ak buntu Pikine marché jën boo fa jugee fajar da ngay fekk xale yi nii ñi yelwaan nga mu leer na ni kon ñii duñu ay taalibe parce que taalibe du fanaan ci mbedd am na daara taalibe bu njëkk ba jàng di am dëgg-dëgg taalibe bu xëyee fajar dem yelwaani ndékki balaa 10 heures da koy fekk si daara ji mu jàng bu añ jotee mu yelwaani añ balaa 3 heures mu ngi si daara ji di jàng guddi jotee heure gee la ñuy yelwaani reer buñ ñëwee dañuy tëdd buñ tëddee ba benn heure bi ñu jógaat jàng xaaju guddi taal matt mi jaar di jàng mais buñ demee nag ba daara ñu ne ndongo daara mooy fanaan ci mbedd mi boobu ndongo daara war nañoo gëstu ban ndongo daara la ak fan la ndongo daara. loolu leer na naan ñi war nañoo gëstu yan ndongo daara ñooy fanaan ci mbedd yi ndax comme li mu wax li Ibrahima wax lu leer naan ñi la ndax heure boo doxee dangay dajeek xale yi heure boo doxee am na benn jour ndeysaan wàcc naa liggéey di ñëw ci teer bi foofu rek dañuy wàcc ay 22h mais xale bi day yelwaan benn gannaaw bu ñu jilleel na ko yow yelwaan ba heure bi yow foo dëgg ah nit dina yelwaan ba heure bi waaye demal ñibbi waay yelwaan wàcc na heure yelwaan dafa am muy mooy comme li nga wax rek defe naa ndongo daara comme ni nga ko waxee dafa am waxtu yi nga xam ne dañ ko daan yelwaan te yelwaan bi dafa bokkoon ci seen tarbiya mais léegi dañoo gis ne yelwaan bi xale yi di yelwaan dafa mel ni business la ndax man gis naa benn xale boo xam ne ndeysaan paa bi da koy jox sarax bi paa bi na ko ñaata nga yore bi mu génnee di jox paa bi li mu yore paa bi na ko yow lii fii yëpp foo ko jëmee mu ne ko suñu sëriñ bi man tey 2000 la ma sas 2000 la ma sas maanaam tey 2000 yooyu su ko yóbbuwul sëñ ba da koy dóor keneen ki moom ma ngay jooy parce que moom téeméer la encaissé mu leer na ko ne moom manqué na 1500 mu war kaa yóbbu tey jii loolu noonu. loolu yëpp boo xoolee organisation moo amul ci ñoom rek parce que tey jii li ngay wax noonu pour ma firndeel ko yow xoolal léegi taalibe yu bëri mais xëy ñu yelwaani de dañuy wëri feeraay pour jaay ndax lan dërëm bu ñu versé moom moo leen gën a ñor. somme biñ leen di laaj. waaw kay somme biñ leen di laaj damay dajeek taalibe fii si station bi mu ne maa ngi taxaw di ko xool mu ne waa ji jëndal ma kaamil bu ma jàngee mu ngi taxaw si wetu jaaykat téere bi waa ji jënd kaamil bi jox ko waa ji avancé tuuti mu delloowaat ko jaaykat téere bi pour après kooku mun ko remboursé waat xaalis nga gis ne kon somme bi ñu leen di laaj moom moo tax léegi lan lañ war a gëstu mooy ñi leen di laaj somme bi ñan la ba pare parce que tey jii ñooñu ngay laaj somme bi da ngay dajeek taalibe tey jii nga ne ko ban saar nga yem pour mu wax la ban saar la yem déedéet wala nga ne ko taril ma saar sàngam munu ko nga ne kii kan lan lay jàng moom lan lay jàngul est-ce que kooku réellement taalibe bi tax ñuy wax taalibe kooku la mais bu ñu xoolee taalibe daara ya doon baax ba léegi ñu ngi baax mais boo demee Touba ci daara ji cambal yi amu fa
boo demee Tiwaawoon boo demee Léona Niassène cambal yi amu fa parce que dafa laaj organisation boo demee Kokki ñu ngi jàng mais ba léegi amul cambal mais nag lan moo tax fii am cambal parce que amuñu benn organisation parce que ku nekk da ngay ut sa poos loolay parole te léegi yalwaan Sénégal moom au passage loo xamante ne bokkul ci thème bi waxuma la taalibe yi sax ñëpp ay yalwaan da ngay dajeeg maire ci kaw télé bi mu ne la may ma sama doom may ma paas te yàlla xam na ni yow ma koy may paas moo la ëpp lu mu yore nga dajeeg nga toog fii benn jeeg ñëw ne la ah man de sama njaboot amuñu luñ lekk nangam sangam te amaana moo la ëpp lu mu yore suñu état bi sax dañuy dem Europe yelwaani indi dafa neexut a wax rek mais dañuy dem yelwaani indi c'est que mais nag façon bañ koy defee ak façon bi ko ñii di defee moom moo bokkul parce que ñoom organiser nañ ba nañ koy defee kenn mënu kaa tuddee yelwaan mais tey ñii niñ koy defee dafa àndul ak organisation bu baax moo tax ñu mën a dal seen kaw. comme niñ koy defee rek ni nga naan ñëppay yalwaan léegi yalwaan bi moom léegi dafa ëpp loxo bu ñëwee xale yi comme niñ leen koy waxee rek sas xale yi yoo xam ne dafa metti trop jéggi na dayu daal ndax xale boo ko jàngalatu man dama naan libéré ko mu dem moo gën nga koy teg yenn charte yoo xam ne da ciy kii waaye man tamit Ibrahima man dama naan tamit parents yi est-ce que parents yi ñoom it amuñu ci responsabilité. bu baax a baax parents yi dañoo daw seen responsabilité parce que man mënuma comprendre nga jël sa doom nga jox ko sëriñ bi xamoo yow sëriñ bi ak sa doom ci yenn condition la nekk nga jël sa doom sànnil ko sëriñ bi noonu rek ne ko ay yaxam laa la laaj non loolu mooy njëkk a daw responsabilité parce que sa doom boo ko juree ba pare yàlla daf la wax ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku nekk sàmm nga te bu ëllëgee dana la laaj la nga doon sàmm ci yan condition léegi nag nga jël sa doom jox ko sëriñ bi lekk joxoo ko añ joxoo ko reer joxoo ko xamoo sangu na xamoo sol na xamoo dara yow yaa ngi toog fee di lekk say ginaar léegi sëriñ bi moom it nan la mën a def foo mu yalwaan loo sa doom foo mu dem utiloo ko sa doom tamit bu gisul lu mu ut boo amul sens si daara jooju lay yàqoo parce que bu xamee ne bu demee sëriñ bi da koy dóor ndax amul lu mu yóbbu bu gisee lu mu randal daf koy randal dem jaayi ko pour yóbbu ko léegi daara jooju est-ce que defar na dafa yàq na mais yow parent d'élève boobu papaay xale boobu noonu waajur boobu moom moo am part de responsabilité bu rëy te bu ëllëgee borom bi dana ko laaj ndax borom bi nee na su ma la joxee doom nga foog ne da ngay tëdd di nelaw rek nee na xamal ni da ngay nax sa bopp ndaxte doom ba ma la koy jox mu ngi mel ni soow moo xamante ne amul benn ñuul kon fexeel ba boo ma koy delloo si waat benn takk-takk bu mu ci am. benn takk-takk bu mu ci am defe naa soo kon comme suñu borom ñamuy fëgg keroog dana bari ndax soow yi ñuul bari na lool macha allah soow yi moom defe naa yëpp a ñuul léegi waaye tamit yal nañu yàlla jubal rek yal nañu yàlla defal waaye Ibrahima tey ji booy tàggatoo la ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan. su may tàggatoo damay njëkk a sant yéen ñi nga xamante ne yéen a ñëw ngir jàppale daara yi parce que tey jii amaana lii nii ci jàppale daara la bokk ndax tey jii lii bu jàllee ci YouTube wala dara nit ñi di ko gis ñëpp di ko xool amaana dinañ xam ne kon daara yi kat nangam ak nangam moo fi xew mais boo xoolee bu njëkk daara yi amuñu fu ñu waxee amuñu fu ñu jooyee amuñu dara xëy na dañuy toog suñu ruq nii rek luñ mën a lijjanti suñu bopp lijjanti ko luñ mënta lijjanti bàyyi mu sedd waaw kon dañ leen di sant yéen ñi di leen ñaanal yàlla suñu borom ak directeur beeg ñëpp yàlla suñu borom oyofal yen bi yàlla suñu borom defal leen sutura defal leen xéewal ñuy sant nag personnel bi nga xamante ne ñoom lañ nekkal ci daara ji yëpp xëy na yéex bee ñëw moo tax fekku leen fi ak ndongo yeeg ñëpp ñu ngi leen di sant ak dëkkandoo yi ci koñ beeg ñi ci quartier bi ñëpp dañ leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla nag yàlla suñu borom defal ñu nangu ñoo xamante ne responsable la ñuy doon ndaxte responsable moom nekkul nit moo koy def boppam yàlla moom mooy xool ku ko neex mu def la ko bu la ko tegee rek ñaanal yàlla suñu borom oyofal la ko bu ko oyofalee rek dina yomb kon dañuy sant yàlla bu baax ci loolu noonu di leen sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu nag ci kàddu yi xam ne ki doon wax moom moo matadi rek moo tax mu xaw a dewee noonu ndax tàmmu ñi di wax ci ay micro parce que souvent gars yi dañuy invité sax des fois
ay ñeneen ak yeneen mais duñ nangoo dem duñ nangoo dem moo tax kon dañuy sant yàlla bu baax waaw di wax ne in uridu ila islah mastata'tum wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ibrahima Ndour ñu ngi lay sant di la gërëm waaye tamit di sant tamit Serigne Dame Ndour mi nga xam ne mooy waajuram bu góor ñu ngi koy sant moom mi nga xam ne moo sancoon daara ji tey dem ba ay doomam yore relais bi macha allah ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram bàyyi ko fii ba ci kanam a kanam te xam ne moom liñ naan am na jëmm yoo xam ne ñoom seen dund am na njariñ waaye moom it Oustaz Dame Ndour moomu dundam am na njariñ lool macha allah ci biir dëkk bi waaye tamit ci fii ci Pikine nga xam ne li muy faral di wax naan Pikine tey buñ ko doon jaay kenn du ma ci ëppale dama ci am sama wàll waaye mu nekk lu wér ndax tey jii bëri na ñoo xam ne fii ci Pikine moo leen jàngal waaye bëri na bu dul jàngal boobu rek am na ñoo xam ne tey moo leen yar ci keppaaram ñoo xam ne moo leen tudd sama classe gi xam nga macha allah waaye di nuyu tamit Ibrahima bi nga xam ne depuis biñ ko xamee ba tey ci daara ji lañ ko xamee wuñ ko leneen loo xam ne lu dul ci daara ji moom it ñu koy nuyu di ko ziar moom it waaye di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan fii si seen télévision Oxy 7 TV ñu ñëwoon si seen émission daara ji di ko defee chaque àllarba bu jot rek ñu leen koy baaxee di leen jox dig daje beneen àllarba waaye tamit beneen daarawaat ñu seeti comme ni ñu koy waxee rek di wër daara yi di seeti daara yi waaye di seeti sëriñ yeeg oustaz yeeg daayira yi ñëpp ñu koy seeti rek liñ naan daara ji ñoom ñoo ko moom ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal ak di leen baaluwaat ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.